al oustaz Modou Fall serigne bi mom dafa daj ay choona ngir yenenbi sallallahu alayhi wasallam waye choona yi lepp day banex ci mom tukki bi gëna reey te gëna yag moy tukki bi geej sama neexi jajil na juroom ñaari at yu tek ay wer ca gabon don na doy rek bayyi sa njabot ñu tollu ci jang ñi tollu ci dal jang nga bayyi sa njabot tabbi ci loxoy non yo xamne ca soxor ak bëgg lor nit ak fagaagal nga tabbi ci seen biir serigne moussa ka dafa wax lu am solo dane misalum tuba be tax ñu gëm bamba gëm gu wër ta no raw ci ak bon ta no fiir ak borom tuba amul kuy dajje ak nasaran bi juroom ñaari hadd yu mat te yaqun tawhidam kulul yow serigne tuba monsieur fula jëf bam faat waxtu ba mu tim du joyok boromam ba